man olof la deug wala français ou sonique saraxule deug saraxule de saraxule moy la amoko nel amajo majom lanti quand je dis amoko te di majom en sonique ok amoko majom na nga def ma ngi fi yang si jam ça va man lay ko waxe itali na nga def comment stai comment stai comment stai tutto bene tutto bene ok nous qui ce soir bi tay nehna amuse wu nañ nehna dal contane nga oui je suis tellement contente ko andal fatou sim ko deg ci paris xawma dama ñew vacances rek ah deg ko fi itali nga deg alors ko fi de itali la nek vacances deux semaines non seulement une semaine c'est une semaine fo deg ci senegal alors djourbel ñol way djourbel hmm ñol way djourbel coucou may len di nuyu do tan ngay wax wa djourbel do kasse la len di wax ok amal jamm yow